نور الهدى فين السودان سيدي برحمة wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. moom dafa doxee jëm ci yàlla. ba nga dégg yàlla. gis ci yàlla ne ko yàlla dama laa bëgg a gis. yàlla ne ko. Moussa ne ko yàlla. yàlla dama bëgg nga wan ma sa jëmm ci. mu ne yàlla ne ko lan taraani. waaye boo taxee ci doj wii. xel sa nga waa gis si yow Moussa. ba Moussa taxawee ca doj wa. doj woo wala Moussa taxawoon. ba yàlla feeñu ko mu mokk. doj woo kat la ñu bàyyi tojal fii ci kóor bi ba doj wa tàkk mokk ñun ñëpp ñu gisoon jëloon moom. Ibrahima dafa wax ne maa ngi jëm ci yàlla mu jubal ma. ba mu demee. dañuy buur bu mbëru. buur ba ne ko. Ibrahim. yaa góor suñu yàlla yi Ibrahima mu ne déedéet góoruma ko. ñu aate Ibrahima yaa ko góor. Ibrahima mooma. Namrud taal na sànni ko ci biir safara wa. safara yoo xam ne ñetti yàlla ko taxanal pour lakk ci muut Ibrahima. taal safara wa. ñetti at. mu fab Ibrahima bëgg koo xalab ca safara wa. boo ko defee Jibril feeñu Ibrahima. ne ko Ibrahima xanaa bëggoon ndimbal. mu ne fekkee ndimbal ci yow la de soxla ma yow sa ndimbal. mu ne ko yàlla. mu ne yàlla xam gi mu xam li ma nekkee loolu doy na ma wala su ma de ko ñaan ndimbal. Namrud taal safara wa. futti Ibrahim ba Ibrahima set. mu bëgg ko jàqalam. malaaka yi tëye ko. seytaane si gën a saay saay te mooy Iblis. ne ko jigéen ñee ko tëye. nanga xoo ay jigéen ñi rafet. xaawi leen. kon malaaka yi danañ daw jigéen ñooñu. booba dana xoyof ko ban ko sànni ci safara te niñ ko bëggee. ba mu ko defee ba mbokk Ibrahima ca safara wa. ba muy xàggat ca safara soo ñu taalaloon ko. yàlla digal na safara ne ko safara fayal gën a sedd guy sedd guy musle ci Ibrahima. àndal nag da nga musal Ibrahima ci sedd bi lim sedd sedd. bàyyi nee na. su dul loola. sedd ba mooy rey Ibrahima ca foofa. garab ya nga xam ne. matt ba taxawoon. yëpp bu soppeeku ay garab. da dem meññ ci saa. yàlla indi ko mbubu moo xam ne aljana la bàyyee ko. moom la wootoo. mbub moole. comme tey mbub mooma kat. yàlla woote woon Ibrahima. keroog bañ koy sànni ca safara. léegi mi ci àdduna si. loolu Ibrahim la. gannaaw Ibrahim. kan moo tabax jumaa ji. kan moo tabax kaaba gi. sëñ Ibrahima moo tabax kaaba gi. moo benn doomam. ak ñaari malaka. benn nag. fukki meetar la ak juróom ci kaw. escalier yi ñu ko doon tabaxee nag. toj wa. benn mètre la. bu wàccee. te doon nuqee ko ba fay war a toll fay lëkkee. ci tabax loolu kooku mooy Ibrahima ak doomam ak malaka yi.
yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku moo doon Ibrahim kooku ku ko doon lan la ko yàlla wax inna fatahna laka fathan mubinan ليغفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم النعمة عليك loolu foofu la jaar moom sama waa ji moom fi mu jaar fa mu dajee ak yàlla te fekkee na ci la ba muy dajee yàlla sol moom def na innal li qabla al baraya hubbu tublul tinaani dafali bi fekkee na loola keroog lu ca teg أما النفس والأفاق ما رأيتها تراني فإني كل من عند ربي ñun kii lañ yàlla jox mooy suñu waay ñun kon li ñu yàlla jox Babacar Sadiq xamuloon ko Seydina Aliou xamuloon ko te kenn dootu ko xam nag kon ñun ñu war a def nañu wax ne alhamdulilah rabbil alamin ngella waay buñ fontoo diine ji ngella waay ñun buñ fontoo tariqa bi le ngella waay buñ fontoo kàndaale gi nañ ko fonk yett yii képp ku yàq yett yii dana yàqu te kenn du la mën a jagal loolu yal nañu ci yàlla mu bëri yaa rabbi nañ taxawal diine ji te diine ji kat du mën a taxaw lu mooy ñu jàng kon nañ jàng ndax ñu taxawal diine ji nañ jàngal ndaw yi góor ak jigéen ñëpp a war a jàng te xam-xam kat ku ko xamut te bépp safara la rek te kenn xalaat ba ku dem safara kon mbokk yi nañ góorgóorlu te nañ wax fi tey bu baax nañ xam ne lu dul yàlla loola du dara koo xam ne mu war la lu dul yàlla xala ba jaxal la ba rek waaye nag képp koo xam ne ànd nga ak moom mu xamal la yàlla kooku mooy ki la bëgg moom nag soxla ku ko defal dara moom pare na ci lépp lu mu war a def waaye nag bëgg na képp koo ànd ak moom kenn du la yërëm waaw kon mbokk yi nañ góorgóorlu bu baax nañ xam ne yàlla rek moo fi nekk loolu yàlla du dara lu du dara nag mënta jëriñ dara fii ci Kossy yàgg na fi lool ne nag ñëpp xam nañ ne moom yàgg na fi amin man doom yi nekk xam nañ ne yàgg na fi amin ànd naa doom yi ak dëkkandoor yi àndin wu rafet te fas yi ne toog mi ngi fii da ko def dara jaral ko yàq ak mbokk moom dara it jaral ko muy firi wala rek kon mbokk yi nañ góorgóorlu bu baax mbokk yi mu ne nañ góorgóorlu bu baax te baykat bi mu fi bàyyi ko dikk na fii tàggu si ko ñaari yoon lu ko bàyyi mujj wax maa ngi tukki nag tukki mu sori lay tukki yaram wi taxut wét na waaye damay tukki docteur na naa noppalu ci tukki mu sori loolu nag moo tax may dem London waaye diinu l'islam moom rek laa leen baxee su diinu l'islam xéwénee seen lépp dana yéwén su fekkee ne xéwénut seen lépp dafay yàqu rek
yow nag feeg yaa ngi fi diine ji du yàqu mukk diine bàyyi bi mooy tàggoog moom kaddu yi la ko dénk génn dagaloon ci jànqayam ji ba ca bunt bi mu gudd ba gént bunt bi sëriñ bi toog mu romb ko dugg ci oto bi ne ko tàggoog moom ne ko nag alxames nañ tàmbali njàngam kaamil mi mu ne ko danaa ñëw àllarba ajjuma la mat ci mara mu tàggatoo ñun ndawal kam reeree keroog ba mooy dem London ganaar yu ko sëriñ bi la yëpp moom la reeree fii dem London mu ne njaboot gi reer leen bu baax kat da ngeen gën a lekk ganaar de ñëpp tiitandoor mu ne li ma wax du dara damay tukki rek moo tax ma ne da ngeen gën a lekk ganaar Ibra Fall mii ma yëpp ganaar yi su ma demee dootu andi ganaar loolu mooy gëj gi ma leen wax loolu rek la nag keroog la bàyyi tàggatoo ñun lam tam ci sëriñ ak taalibe mooy koo xam ne war sa bëgg dara lu mooy lenn rek la war a bëgg ngërëmal sëriñam taalibe ngërëmal sëriñam la war a sàkk soo xamee ngërëmal sëriñam xam na lu nekk ci àdduna lépp lu mooy am nag te amul ngërëmal sëriñam amul dara taalibe soo amul ngërëmal sëriñam booba taalibe ba amul dara te nag yëf yii dara fi jógut dara jógu fi lépp lu fi yàlla andi woon mi ngi fi rek ku bëgg rek jël yóbbu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla yónnee wàccee ko alquran yóbbalee ko alquran su fekkoon la yonent ba fi jógee fa yóbbaale woon alquran kon du ak fi ci ñun kat Seexu Tijaan radiyallahu anhu ba ko yonent digalee jox ko tariqa Tijaan bi moom ak i saabaam su fekkoon ne Seexu Tijaan ba mu demee dafa yóbbaale tariqa Tijaan bi kon du jot ci ñun Mawlana Baye li ko yàlla jox comme ko koy jox moog yàlla rek ñoo fa nekk yonent sax nekkul fa waaye li mu am li ko ko yàllay jox moog yàlla dong ñoo fa ne yonent bi sax tere nekk fa waaye yonent ci boppam sax ne na fekk na yonent bi muy sàkku si xam-xam ci Baye nee na ma fekke na ko nii muy sàkkoo Baye sëriñ bi ni muy sàkkoo xam-xam ci Baye sëriñ bi fekk na yonent bi sàkku si xam-xam ci Baye fekke na ko ba mu ko waxee def ko dóor ne ko yow li ngay wax Ibra Fall xamatu la ko mu Cheikh Ibra Fall fekk juróom-ñetti fan te kàddu yooya fii ci Kooti juróom-ñetti fan lekkut naanut soxla ko waaye nag ba nga xamee ne bi mu xamee ne mbir mii Ibra Fall wax dëgg la ci moom ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla rañaanee daf koo laaj lu wax ne ko mënoon laa lu ñuy wax yàlla moo xam yàlla moo kowe yàlla def tajali ci melo waxambaane sax ko ca diggante ñaari weenam ya lépp lu mu xam ca la ko xamee mu ne ko jëmm jooja na nga xam ne moo doon waxambaane wa te jëli bàyyi ko ca saatul xaaliyati jëmm ji dafa dellu ci saatu mu ne ko delluwut ca saatu mu ne ko ndax mooy yonantu mu ne ko déedéet mooy moo jëmm nag mu ne ko nag jëmm jooja nag nga xam ne delluwut ca saatu te diwut yonantu
ndax yow yaay sëriñ ñëpp yonent yàlla Muhammad mu ne ko la waa ji xam ne bàyyi nangul ko kon gaa yi wax ko te nag kat taraqi am na tëddali xam na taraqi tëddali taraqi xam na tëddali xam na yëf yi kat dara soppeeku ci ku ci bëgg a soppi dara yow yaa sonnal ñëpp dara soppeeku te dara du soppeeku mukk asal mooy abad mooy asal kon mbokk yi nañ góorgóorlu bu baax lii nag nga xam ne war na ko ci wax dëgg li mu bëgg a wax comme war ko ci wax ndax yaram wi mayewut jotaay bu toll noonu ak kàddu yu jëm foofa tax na day tam nag kon lam jëkkeewoon rek kat na wax ne alhamdulilahi rabbil alamin loolu lay jeexale tam ne na buy mujjee it kat lam jëkkeewoon loolu rek lay mujjee nañ bokk wax ne alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin kon nag wax ji li ci des jox na ko Cheikh Abdoulaye Wilane mu mottali waxtaan wi ak mbokki taalibe yi sëñ bi fadal mu neex mi te sedd te teey ñu yóbbu ci kër yi naan ci sangu ci fóot ci raxas ci loolu mooy li ñu indi bàyyi nag li may wax yow yaa ko moom am na benn jëmmi bés te tey ba ñeseen maa ngi wax kàddu goo xam ne yéen ñëpp laa koy wax góor ak jigéen mag ak ndaw déglu leen li may wax daf ma fulaat waaye ngi toog ci benn piliyaan maa ngi toog ci desi ci piliyaan bi ñu ngi dajale gerte gi di dajale ngooñ mi suma bàyyi Alaaji Ibra Faal mu ngi xenu gerte gi yóbbu ca hangaar ba lam doon xenu day dafa tuuti woon ak moom mu summi garaam bu bam li may wax de du ma ko fen mu ngi nii toog bam summee garaam bu ba sotti ca gerte ga bay faste cat ya dañ ko koo jàppale ñetti waxambaane ñëw ko dimbale mu xenu xen ba waaxu yéeg raas ba ba ca kaw mu taxaw fa bàyyi seen ko ne waaw kële kan la ñu ne ko kële Ibra Faal la mu ne Ibra Faal taxaw na la ñu ne waaw mu ne seet leen ko bët bu ko tegu doo dem safara loolu bàyyi ko waxoon maa ngi toog foofa laa dawee yéeg te kaw jal ba taxawal ko ne ko bàyyi dimbale ñu yërëmal nit ñi bàyyi gën a jëmm ju la gis ñu dem safara kon nag taxawal mu taxawal leen ba mboolem ñu newoon ca tool ba day ëpp doole bi yëpp gis nañ ko ah jëmm joo xam ne ji boo ko xoolee yow mi ko xool doo dem safara mu jëmm jooju moom lan la. aljana la aljana. jooju jëmm mooy jëmmi aljanna. waaw mooy aljana. man de nangu naa ne jooju jëmm mooy jëmmi aljanna. kon nag yéen ñëpp mboolem ku fi toog xam ngeen ne jëmm yi aljanna jaa ngi nii fii mooy jëmmi aljanna kon nañ ko xool ñun ñëpp. waaye nag bëgg naa nga dimbale ñu yow. li ma bëgg yaa ko yor jox ma ko li ma bëgg yaa ko yor am na benn xawsa bu ñëwoon ci néeg bàyyi ne bàyyi mboolem koo xam ne ci le mu ngi dund ci àddina bii li ma la bëgg a defal ñoom xamuñ ko mënuñ ko man xaw ma ko mënuma ko te li ma la bëgg a defal day rëy na lool te bëgg naa nga dimbali ma bàyyi xool ko ba mu yàgg mu ne ko demal yéen ma xaalis ma jox la ci suma xaalis bi du jeex yaakaar naa ne doomu aadama boobale yi genn wàllu Nigeria yëpp moo ko moom ndax am na ay usine yuy ràbb borode am na ay usine yuy defar montor am na ay usine yuy defar la tool même kër yi bàyyi la sax usine ba koy defar ma nga Nigeria aw sa baaku moom kooka de man yaa ma ko gënal
li ma defoon daaw de wax dëgg yàlla mënuma ko ren te yow la dimbale ma man la ma defoon daaw mu man lu ko juróomi junne mi nii moom laa la siyaaree xaalis laa bëgg a xaw ma xam-xam man nga ko xam nga ko jox ma ko xaw ma xam-xam sa kër yonent laa sa doom laa wax nañ ni sirb laa man dow ma ko man yow laa gëm dow ma bàyyi man yow laa gëm dow ma Seexu Tijaan man yow laa gëm dow ma Rasulullaay man yow laa gëm Alaaji Abdoulaye ba ma juddoo ca Kébé yaa waaxu dem ca bàyyi ne ko xaritaan ngee xam ne doom mu ne la lu mu doon nga ne ko góor mu ne la soo demee neen Mouhamad bu mu ca def xaritu tànneer ma lépp lu mu ca war a def gàccoo naa ko man loolu la bàyyi waxoon soo demee na nga ko wat tuddee ko suma bàyyi nga ñëw yow yaa ma wat tuddee ma Maam Alaaji Abdoulaye Niass man xaw ma kuy bàyyi xaw ma kuy Rasulullah xaw ma kuy Seexu Tijaan ma xamal laa xam wallaahi bu ma ñàkkatee xaalis bu ma ne dara lee adduna yëpp danañ ko dégg juróomi junne loolu wasalaam loo leen bëgg di ci suñu boole mbokk daal bi yëpp sëñ bi sëñ Abdoulaye day dem ñu ngi siyaare Cheikh Abdoulaye daan mu ne ngeen dégloo tuuti dégloo leen jaawale bi toog ay seen réew xaar ko may ko jëkkal waxtaanu Abdou daan ndox bu taa ci montagne ci xur lay taa ku taxaw montagne nga ku toog xur nga lay jëriñ ku taxaw montagne bu ne ci Cheikh Abdoulaye ne wax ne gëmul yonent bi bay Cheikh Ibra Fall la gëm mu ne ba gëmul bay sax bay Ibra Fall la gëm mu ne wax ci ñu ko firi nit mu ne mën na indi nit ngërëmaande wala mu indi aw nit ak liiti te mu ne waxee wàllu ñu daal képp ku koy witti na nga yàqu de mu ne kon nag ci waxi Sëriñ Abdoulaye Diène mu ne bàyyi dafa mooy fii ci Kossy na wa fii Kossy kamsul bariyati xarwiloo mu ne Kossy gii kenn ba bindee fi yëpp mu ngi fi gaaw leen ñëw mu ne nañ sant yàlla Amady Ba Diène taalibe Cheikh Ibrahima Fall ñi ñoo ko dekkal kon ñoom ñëpp lay wax alhamdulilah mu ne ndax taalibe Cheikh Ibrahima Fall rek nga dirum ay oto boo ko fi ko ba tey taalibe Ibrahima Fall rek nga fi indi ay oto de siyaara mu ne kon tey la koy waxoon taalibe Cheikh Ibrahima Fall def nañ ko mu ne kon su may waxee ne Kossy kenn ba bindee fi yaa ngi fi ñëw leen te Ibrahima Diouf waxoon ne Baye mooy kan téeméer ko ndës mu ne léegi nag demal yow ci mango léegi daal ci misaal Baye moo ne xooxal mango bi léegi nag xoox bi jëlee ko sax na màgg na garab gi nag léegi mooy xalifaam xoox bi ndax xoox ñaatul fi garabati ne mu ne garab moo ne xalifaam xoox mu ne wooy ku bëgg a mat ci mango nag même ci xoox lay ñëwam ci garab lay ñëw waaw ku bëgg a nag xobi mango ci xoox ngay demam ci garab ngay ñëw waaw ku bëgg a xasit xool nga kasam garab ngay xas garab kay moo coo jóg xoox te bi ci mango macc te li gërëm na xoox mu ne ah si markas fay ante kooka bu dee si waa boo daal du macc mango kon kay yow dañ nga wax foofa ne
man xaw ma xoox mango laa xam mu ne su boobaa kay wax nga dëgg mu ne ndax yow xoox soppeeku na garab mën la jaaxal mën lay xàgg ci xoox ci ñaari boor léegi garab moom kampe na ci xoox ba xamatu la fan la xoox toll waaye boo xamee fu xoox toll it soo demee ba xàgg ci xoox te bëgg xob mënoo xam fan la xob toll ci xoox loolu kat amul kenn ku ko mën a xam te garab moom boo ñëwee kampe na ci xoox ne la xoba ngi nii nga ñëw mu ne la meññet a ngi nii sëriñ bi mu ne waay ku bëgg a noppaleku demal ci garab te Abdoulaye mi ne mi naan mu ne ñu réeré lañu xoox ba waaye garab moom réeré ñu mu ne garab jii nga xam ne moo ne xalifa xoox xoox moom réer ñu ba xam ci ma réew waaye garab moom mu ngi leen nekk tànn nit yow sëriñ bi ñi ngi xam ne bàyyi moo de asamaan mu ne asamaan nag su bëggee may asam baadoola boo xam ne soo ko fekk ba bëgg wala néeg boo xam ne fa rafet wala ab oto du ko xoo jox ko asamaan fay jox suuf na ko yow yow baadoola àndal ak suuf su fekkee ne xam nga ak suuf bisa ngeen ñëw lii nga bëgg na ko xam waaye asamaan moom du may baadoola mukk kon kay ñun tuuti ñoo dem ca asamaan rek waaye nag gërëm nañ yàlla bi nga xamee ne xamoon nañu suuf nag ñun nag fa ñu nanguloo itam nag ñu nekk ay baykat te bay ci suuf loolu ñu ngi cee gërëm yàlla moom. alhamdulilah. mu ne kon yow ba Ibrahima Fall te Abdoulaye mi naan mu ne ñu ngi lay siyaara bu baax mu ne Ibrahima Diouf tey ci télévision lay waxee te Ibrahima Diouf moo wax ne jàmm bi ragal boromam mooy Ibrahima Fall te boole martaba yi xamut benn bu gën a kowe ragal yàlla boobu xamut mu ne bàyyi mu ne ku jot ci maqaama ragal yàlla jot mboolem xiw Ibrahima Diouf nag moom ci télévision lay waxee te moom moo waxoon ne jàmm moo ragal boromam bi ngi nii te lu wax mu ne nuwaatil dafay wax ne naatinu rafaa dafay rafaa mu ne te naatinu rafaa dafay rafaa te Ibrahima Diouf seede na ne yow ragal nga yàlla mu ne seede na itam ne ndax nga loo xam ne yow ndax nga loo xam ne tojut te itam tiligu la te lépp loo xam ne sotti nañ ko ci yow xam nga dafay fay ñëw te loolu kat Ibrahima Diouf ko wuyoon démb kon kay bu ñu yàlla taxale ci yow alhamdulilah Ibrahima Diouf dafa di yoon waxaat ne mu ne xaal bu baraam seqee tànkam bu ko yëg bu ko seqee faal warlu naa te mu ne warlu xaalis dëkk lu ngi mel ni téléphone boo xam ne dañ koo tëj mu d'accord ak numéro ka ngay oo kenn ku ne am quoi te woote ne fa bu nekkoon sax ba jàpp écouteur bi te teewlu ko boo ne allo mu ne allo mu ne war na laa kat noonu la mel mu ne kon nag yow daal ba Ibrahima Fall ñu ngi lay seedeel ne
say muqaddam ñëw nañ fii te itam dañ laa siyaare si te itam dañoo ànd ak seeni dëkkandoo te itam ak seeni soppe mooy ñii muy bare tudd Cheikh Tidiane ci Kuppe ak ñama àndal mu ne oustaz Gaye sa doom baykat yi ak ñama àndal ca Dakar sëriñ oustaz Damka oustaz Darame ak suñuy kilifa de suñuy sëriñ kenn ko laaj mooy maam Nuuru Diina ñim daan ñëwee na la bokk te ñëwee